manam tok muy dox bi mom tan yi da fay xew am ni nan tok muy dox ni nan teud muy naw mais en quelque sorte buñu waxé tok muy dox bi en quelque sorte ñu bari dañuy xalaat serigne si nga xamanteni pratiquement ñoy am ay talibé ñu leen indil adieu wala ñi nga xamanteni ñom ñoy ay doomi serigne yo xamanteni dañuy lekkulo ak état di def di ay loubal di len ci sedd tu vois nga xamanteni digeeyu ñu té dañuy woté lo xamanteni mekkul ñu ci ëpp ñoñu bu ñu waxé tok muy dox ñoñu lañuy xalat mais ñu xamné rek ci groupe serigne si nga xamanteni ñom ñoy woté ñom ñoy tok muy dox amna ci ño xamné dañuy liggéey amna ci ño xamanteni dañuy tarbiya jambi diko jangal diko xamal diko yar diko agale ci yalla té mais ñoñu ñom duñu fayéku ñoñu duñu fayéku ñoñu amul condition ñoñu yalla lañuy liggéeyal képp ko xamanteni bëgg nga xam yalla bëgg nga ag ci yalla bo leen joxé sa bop mën nañ la agalé ci yalla diir bi nga xamanteni nak ngay nekk fofu ci ñom mën nga leen liggéeyal muy échange parce que sëriñ bi bo ñëwé mu jox la temps jox la énergie di la waxtaanal di la jangal té fayé ko wu la dara suñu borom dafa né koku mérité na cadeau bobu mom lañuy tuddé adiya lolu amna ñu bari nak xamuñu ko dañuy yaakar ni naxate la wala bëgg lu yomb mais ñi nga xamanteni deug deug ñoy sëriñ ami talibé di tarbiya talibé di leen xamal yalla di leen aggal ci yalla ñoñu li ñuy jot ci seen talibé lolu lañuy tuddé adiya koku bokku tak tok muy dox bi moy ki nga xamanteni day woté wo sëriñ xamul yalla xamul fu yalla nek santu mamam rek la fay lay wala askanam rek lay mbubowo di dig nit ñi yomal xiyam te fekk mom sax ay mbirum dara leeru ko ci ñoñu ñoy ñiko rax ñoñu ñotax ñuy wax tok muy dox bi waaw ak ñi nga xamanteni ay lijeum di kat lañ xamanteni fo leen fekk ñi ngi collaborer avec ministre wala député yi wala directeur de société yi PDG yoy di leen wala ñi nga xamanteni dañuy njabar di serigne tou di yoyu ñoñu dañuy wax tok muy dox nga xamanteni seen objectif yep moy ñiñu denk alal askan bi lañuy jema dem ngir longo ak ñom bu ko defé di jël seen wal ci alalu askan bi ñoñu lañuy tuddé ñuy wax tok muy dox ñoño tax mais je pense que ak gouvernement jomay bi yaakar na ni phénomène bobu dinañ ko xex bu baaxa baaxa baax ba nga xamanteni alalu askan bi dinañ ko gëna sam lolu yaakar na ko ñi nga xamanteni nak sëriñ ci nga xamanteni deug deug nak ñom ñoy liggéeyal yalla ñom dañu am ay talibé té dañu tarbiya sëriñ talibé di leen aggalé ci yalla ñoñ té sëriñ talibé di leen liggéeyal di leen jox ñom amuñu luñuy tit amuñu luñuy ragal parce que buñu déggé tok muy dox bi du leen sax déranger parce que ñom xamnañ ñom liñuy def lan la dal donc ñu séparer leen ko waaw sëriñ bu ag ci yalla té mën ti aggalé ak jamm ak sëriñ bo xamanteni fiir la rek quoi ay day exploiter ay talibé té agul fenn mën ta aggalé kenn fenn yoy fo ñu mën leen séparer quoi mais tok buy dox bi mom xam nga dafa gëna yaatu parce que tamit mën leen ci bolé politiciens yi nga xamanteni amuñu métier amuñu dara nga xamanteni dañuy wax rek mom moy seen métier ak digaté ak promesse nga xamanteni mën nañu dig seen askan nek buñ leen té seen objectif moy nañ leen fal buñ leen falé li ñi ñëk def moy défar seen bop défar seen askan dem seen yo lolu tamit mën nañ ko bolé ci tok muy tax bi quoi yaangi dégg wax ji mo na ngi xol bi ñu jëlé ka bi nga xamanteni moy am nañ ci ben exemple bu patente moy bo jëlé ka wu président Macky Sall mënon nañ parce que da ngay gis ni mu bayé Sénégal ak ni mu démé taxu Sénégal jël ay njabotam yépp génné len Sénégal dem tawax Maroc kërëm ak amna ci sen ben militant parti sax bo xamanteni
néna ay conteneur la jël def ci ay conteneuru xaliss la jëmmé dëkk bi wala ay tableau d'art ay œuvre précieuse jël lepp yonné jëmmé ko dëkk bi quoi donc mu melni koku bu fekkone intention la ta muy lacc réew mi mo doon liggéeyal réew mi képp bu fekké ni loolu mo doon intention même bu fekké ni dindi nañ ko ci mandatam jeex na yalla dox na mo am deux mandats ba mandat bi jeex waron na mëna tok bir Sénégal continuer liggéeyal Sénégal ah bu fekkone liggéeyal Sénégal rek moko taxaw da jëm mais li da fay melni dig nañu né nañ ko fal mu défar réew mi buñ ko falé deñ ko son askan mu défar ci bopam défar ci askanam défar ci njabotam jenn bayyi ñok réew mi lolu vraiment nekkul lu rafet quoi tu vois yoy tamit numu amé ci politiciens non la amé ci Serigne ci numu amé ci Serigne ci non la amé ci politiciens yi quoi di formaté ay intention yo xamanteni vraiment yalla taxuko juk quoi donc tok muy dox bi mom phénomène buñu wara xex la quoi parce que dëkk tamit baxul nit ñi di liggéey duñu am ki nga xamanteni liggéeyul daful dara wax rek lay def di am quoi di tekki sen kaw lol neexul ci xol quoi kok mom may kaw tok muy dox.